jullit bu góor ak bu jigéen weer waa ngi ñëw jëm si ci yéen nañ farlu gaaw jublu ci yéen làq nga neel ni Ramadan lay farata nga matale la cay sunna nga ràññale loo ci xamul bul jëllale leerlul ci weer wi Ramadan say kàddu it rafetalal sa jaamu gi na nga matal saw yaramit nang ko yiwal ci barke weeru Ramadan. bismillah asalaamaaleykum wa rahmatullah guddik fukkeel gi ak juróom ñaar ci julli fukki rakaa ak ñaar bi ci ne ginnaaw fatiha inna anzalnaahu ñaari yoon qul huwallahu ahad ñaari yoon dees na ko ci bindal ci yaab lu toll ne li mut te njëkk gëm yàlla ba ca ka mujj gëm te bu fekkee dafa tawatoon dana wér bu amee woon bor yàlla dana ko ko fayal insha allah bu nekkoon ci njàqare yi des na ko ñu njàqare la te des na ko musal ci sawar yàlla nangul na te nangul leen asalaamaaleykum. jullit bu góor ak bu jigéen weer waa ngi ñëw jëm si ci yéen nañ farlu gaaw jublu ci yéen làq nga neel ni Ramadan lay farata nga matale la cay sunna nga ràññale. waaye nag di tàllal loxo ëllul quraanul karim képp koo xam ne daara ñor na ko alxuraan ñor na ko ñoo ngi sàkku sa doole sa ñàkk ci liggéey bii moo xam aide matérielle la wala financière ana doomi daara yi ana ñi daara defar liggéey baa ngoog sunu objectif daa dina toll ci 10 millions. Vous pouvez y participer via Wave au 77 577 53 77. Pour plus d'informations, appelez-nous sur ce même numéro. مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله. bismillah Touba ñu ngi jàpp 5h43 di 19h20 Diourbel ñu ngi jàpp 5h44 di 19h21 Dakar ñu ngi jàpp 5h49 di 19h26 Thiès ñu ngi jàpp 5h47 di 19h24 Kaolack Fatick Kaffrine Ziguinchor ñu ngi jàpp 5h45 di 19h22 Sédhiou ñu ngi jàpp 5h38 di 19h15 Tamba Kédougou ñu ngi jàpp 5h35 di 19h12 Matam Kolda ñu ngi jàpp 5h38 di 19h15 Saint-Louis Louga ñu ngi jàpp 5h41 di 19h18. jullit bu góor ak bu jigéen weer waa ngi ñëw jëm si ci yéen nañ farlu gaaw jublu ci yéen làq nga neel ni Ramadan lay farata nga matale la cay sunna nga ràññale loo ci xamul bul jëllale leerlul ci weer wi Ramadan say kàddu it rafetalal sa jaamu gi na nga matal saw yaramit nang ko yiwal ci barke weeru Ramadan.